asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen chaîne Sama Xalaat TV comme ni ngeen ko xamee nag première partie bi dalaloon nañ ki nga xamante ni mooy professeur Ousmane Ndiaye muy praticien xam-xamam jëm ci faj boo xam ni dafay tegu ci ay gàncax yu nekk fii ci réew mi. première partie bi nag xam nga ñëwoon nañ ci li nga xam mooy feebaru diabète yaakaar naa leer na léegi diabète mooy lan ak nan la mën a feeñe ci nit loolu ku seetaan vidéo bu njëkk bi leer na si yow. deuxième partie bi nag dañuy ñëw ci maanaam complications yi diabète mën a indi ci nit maanaam conséquences yi su ci ñëwee ba pare nag après dina ñëw joxe ay solution nag yi nga xamante ni moom la nit ñi mën a def parce que dañoo bëgg tam lu ñu fi wax tam mu am ay solution comme réew mi dafa bëri problème ñuy décrire ay problème bari na waaw wax problème yi nekk ci réew mi yomb na mais indi ay solution nag léeg-léeg day poser problème waaw moo tax nag dañoo bëgg def contraire bi waaw bu waxee problème yi am ci wér-gu-yaram indi ay solution yi ñu ci war a mën def solution yooyu nag dina ci am yoo xam ni ay plante yu muy wax la yoo xam ni ku nekk mën nga ko dem utal sa bopp mën a faj sa bopp te doo ci dépenser dara su la neexee tamit ba léegi moom comme xam-xamam daa màcc ci loolu mu nekk spécialiste ci wàllu woowu waaw li gën a wóor tam soo bëggee mën nga ko contacter comme ça moom mu teg la ci yoon boo xam ne mooy gën a wóor voilà léegi ñu bàyyi ko mu nuyoo bu ko defee après mu ñëwal ñu ci symptômes yi après ñëwal nag ci yenn remède la ñu mën a baaxee. salaamaaleykum salaam sëñ Pape ñu ngi lay ziar di la nuyu di nuyu waa Sama Xalaat comme ni ñu ko waxee woon rek ci vidéo passé expliqué woon nañ leen lu bari ci wàllu diabète donc tey nag dañuy ñëw ci complication yi nga xamante ni diabète mën na ko am complication mooy lan maanaam ki nga xamante ne am na diabète bi lan la ko mën a jural yan jàngoro la ko mën a indilaatal loolu la ñuy wax complication maanaam diabète bi bu yàggee ci yow te fajoo ko wala nga sàggane ko mën a dem ba indi la leneen donc ci yooyu nag la ñuy ñëw pour nit ki mën a xam bon bokk na ci complication yi nga xamante ni diabète am na ko benn mooy mën a dem ba indil nit ki AVC mooy accident vasculaire cérébral donc mën na ko indi waaw parce que ñu bëri dañoo yaakaar ni tension rek moo koy mën a indi mais mën na indi AVC donc mooy accident vasculaire cérébral donc mën na dem ba nga xamante ni loolu day indi nit ki mu jàpp xel mi ba nga xamante ni xel mi du kii maanaam ci baat bi laa dama koy bañ a wax mais yóbbu xel mi mais loolu nag mën a nekk ci benn journée exemple tey wala mu nekk ci 2 jours tey exemple ni perte de mémoire xel mi di dem di ñëw waaw pas perte de mémoire carrément sax comme ni nga wax fàtte mais nit ki toog di wax loo xamante ni da nga naan kii du waxtu wax yoo xam ne da nga naan kii moom dof na carrément te fekk mosoo ko xam ci moom daal comme mu toog nii ci ëtt bi rek ku mel ni nga am benn parent boo xamante ni exemple tey mosoo koo xam ci yenn wax yi mu xëy di wax yu dof yu xam ni yu doy waar la. bu ko defee ñu accuser ko rab. waaw ma ngi noonu fekk loolu diabète la koy def boo ko yóbbu woon rek dañ naan sucre si moo yéeg mooy sucre bi ñu doon wax moo yéeg donc mën na ko jàpp loolu mën na ko jàpp ci benn jour mën na ko jàpp tamit mu continuer donc waaye kon sucre boobu fii ak wàccu rek xel mi du àndaat ak moom donc gis nga complication yooyu donc mën na am yeneen complication muy que ni mën na dem ba indil nit ki problème érection bu dee wàllu góor exemple mën na dem ba nga xamante ni dootul mën a sëy ndax ngóoraam gi awra bi dootul jóg donc diabète bi la koy def noonu donc mën na dem ba indi ko dans le coma mooy nit ki nekk coma xëy rek sucre bi yéeg mu nekk dans le coma nga xam ne bu demee hôpital yi ñuy njëkk a def moom mooy fexe wàcce sucre bi loolu nag am na ñu ci réussir mais comme am na ñoo xam ne mën nañ faa jaare mari day taali coma mooy ki xam boo xam ne du yeewu waaw di nelaw rek donc gis nga te pourtant ci yooyu dama koy jàngale papa am na suñu garab yoo xamante ni nit ki bu koy jël bu yàggee mën na ko yóbbu ci loolu te ay plante la te loolu baaxul donc yooyu tamit war nañ koy jàngale comprendre donc mën na indi nit ki dans le coma donc diabète dafa nekk loo xamante ni tey nit ki mën na am góom lu ñuy wax góomu robaale en général mooy góom du wér pied diabétique donc nga xamante ni en général ci tànk bi lay nekk lu ci bëri sax en général nga xamante ni parce que ku am diabète pap góom bu mu mënti am rek du gaaw wér parce que sucre boobu bi nekk ci deret bi mooy tax du góom bi du fermé wu comprendre day tooy fu mu toll léegi bu defee nag tànk boobu mën na dem ba egg amputation maanaam ñu dagg ko ñu dagg seen tànk donc gis nga foofu de xam naa dinaa la fi dagg tuuti muy dama gis ñu bëri bu ñu amee diabète dañuy dagg seen tànk wala seen loxo wala seen baaraam effectivement diabète bi du wér waaw parce que xam nga lu tax ñu koy dagg faam parce que góom bi moo toll foo xamante ne même buñ ko daggul day gën a avancé day xóot di gën di dem léegi ñu dagg ko foofu nag mu kii moo tane mais yooyu yëpp nit ki mën nañ ko faj waaw parce que man daal yaakaar naa jéem ko faj non am na faj bi parce que dagg bi man du solution non du dagg du solution waaw
ñu ne day continuer di faju diabète faju dagg nañ tànk bi waaw yor beeke nga kon nga bàyyi woon koog tànk bi effectivement muy su fekkee góom bi mettiwul mu continuer yor góom bi mooy tan waaw c'est vrai de mooy tane de mais léegi wax nañ la complication yooyu donc avant ñu ñëw ci remède yi gis nga complication yooyu ni mu méttee kon diabète loo xamante ni la mën nañ ni comme que day yóbbu nit ko comment dafay rey nit ki en général ñu jéggulu ci terme bi quoi léegi nag ci tubaab yi gis nañ ni ñoom ni ñu bëree diabète wax nañ ni nit diabète mën na wàññi nitu at lu mat fukki at wala ñaar fukki atu juróom maanaam tey nit ki waroon a dund 70 ans wala 80 ans te mu amee diabète bu ko fajul mu diabète at kii année kii boobu année li mu waroon a dund mën na ko manqué juróomi at fukki at day gàttal fan daal parce que feebar bi moo tax comprendre xam nga ko dagg sa yenn cër yi wala yu demee noonu fekk feebar bi moo la rey fekk xëy na judduwaale woo ko loolu dafa doy waar donc yooyu c'est des complications kon day gàttal fan donc voyez feebar yëpp sax nag mën nga ne day gàttal parce que feebar moom waaw faj ko day nekk lu nekk problème léegi nag ñu ñëw ci solution yi wala waaw mën na ñëw solution yi directement léegi ba lu problème yi moom fi mu ne nii bari na bari na waaw xam naa diabète garaaw na dafa garaaw dafa garaaw diabète feebar la boo xam dafa garaaw te xam nga li ma ci naqari Pape mooy dafa am ampleur léegi au niveau Sénégal dafay bari mais loolu est-ce que du dafay bari ci lekk yeeg yëpp mooy li ñu waxoon rek alimentation bi rek toujours lekk gi ak ñàkk yeeg yëpp nit ñi léegi fu ñu jëm transport pour ñu dox ba ñàkk problème la waaw mooy risque yi ñu doon wax sànq rek ça veut dire c'est-à-dire manque activité physique boobu day indi problème parce que ci solution bi sax dinañ ko ci waxaale ñu ñëw ci nit ñi buñ bañee diabète dal leen lan lañ war a def ak comme dal ba pare lan nga war a def léegi bu ki mu dalagul surtout ki mu dalagul donte moo ki mu dal ñoo bokk li leen di wax muy que activité physique manque d'activité physique day indi problème yu bari donc nit ñi sportuñu sport nag du question daw rek sport du question daw mais mooy ñaq xam nga boo gisee mag ñi daawuñu daw mais daañ daan bay ba ñaq ndox mi génn deret kii bi génn suukar yi ci yaram bi xorom si yëpp day génn ci sa yaram mais léegi nag Pape boo seetloo tey boo jëloon fii benn tata romb la nga dugg ci arrêt bi nga gis ko wàcc ko dugg arrêt bi wàcc arrêt bi ci des waaw effectivement xaw ma nag yaa ngi koy seetloom de dama koy kaas ma sonn da nga surtout jigéen ñi da nga gis ko dugg ci arrêt bi fay 100 francs wàcc ci arrêt bi ci des mais diggante boobu mënu ko te loolu mënu ko woon dox mais ñàkk dox boobu da nga du question que ni du question nag da ngay sakkanal xaalis mais problème bi mooy day defar sa wér-gu-yaram nit ki war na mën a xëy lu mu dox lu mu gàtt même bu doxul 1 kilomètre mu dox 500 mètres wala boog mu dox 200 mètres 250 mètres aller 250 mètres retour muy 500 donc bu ko defee loolu day wàññi lu bari donc même graisse ñi nga xam ne dañoo am graisse tamit nañuy fexe di dox ci naaju tàng parce que graisse boobu tamit facteur de risque la ci diabète ñi nga xam ne dañoo am graisse mooy cholestérol beeg yooyu tamit day waaw obésité bi boobu day indi kii moo tax ñi nga xam ne dañoo am yaram tamit il faut que ñu dem di xooli seen sucre et puis di def sport di dox ci naaju tàng bi ndax graisse googu mën a def su ko defee yooyu yëpp ay risque la yoo xamante ni mën na indi diabète de comprendre nga ok léegi bu ko defee activité physique bi mooy effort numéro 1 ci diabète mu xeex ak diabète di ñaq daal waaw ñaq dañuy fexe ñaq waaw sport nay ñaq waaw day éliminer te bu ngeen seetloo remarque la quoi bu ngeen seetloo tey boo amee sa mag sa papa quoi wala sa maam maanaam koo xam dafa âgé am na 70 ans 80 ans su ñëwee ci kër gi rek toog defatul dara dematul fenn rek da ngay gis 1 an day màgget. waaw effectivement. parce que xaw ma yaa ngi bu ñuy liggéey retraité. waaw nekk en forme ñu retraité 5 ans après. waaw mu mel ni dañoo accéléré seen màgget quoi. xam nga lu tax. man loolu dama koy seet. xam nga lu tax parce que manque d'activité physique bi mooy indi problème boobu duñ ko ni ñu daan def c'est-à-dire gis nga tey nga am sa yaay. mu nekk ci kër gi di baana di dem di ñëw même bu ci amul dërëm bàyyi ko mu def loolu parce que dox bi muy dox ak dem di ñëw ak baag boobu. mu ñetti xaram yi mu yor fee moo koy. moo bu suul naan ko xarit da nga leen a jaar. non c'est vrai dinaa ko bàyyi. non xam nga lu tax c'est-à-dire du question xaalis bi mu ci gagné mais activité physique bi muy def chaque jour di dem di ñëw di xam nga. dama koy yërëm ci dafa yor ay ñaar xar ci kaw mais dama koy yërëm coono bi mu si daj chaque jour damay koy kaax ba bàyyi xar yow coono bi mu si daj waaye dootuma ko wax. non xam nga mi ngi def physique. mi ngi def physique mi ngi xëy di dem di ñëw ainsi de suite di yëg est-ce que bu dee terrasse muy yëg di wàcc waaw toogaay bi la ñuy bañ waaw kay toogaay boobu nag ku ko def rek màgget toogaay boobu ku ko def màgget ba ci sunu sëriñ si sax boo xoolee gis nga ni ñuy gaaw a màggetee parce que waaw te boo toogee 1 an 2 ans rek da ngay gis nga màgget ba ngay ba sëgg parce que toogaay bi rek la mais activité physique
day développer lu bëri xam naa loolu sax dinañ ci ñëwaat parce que dañ naan la un muscle qui ne se développe pas s'atrophie maanaam day gën a tuuti gis nga muscle bu développé wul day gën a ndaw. du toog benn place daal. waaw kay day gën a wala muy arrière mais bu toogee benn place day arrière donc moo tax boo gisee ñi def physique dañuy di ceelaw parce que seen muscle yi day développé gis nga donc waaw pour ñu bañ a yàgg foofu donc sport boobu baax na donc leer sport mooy première xeex gànnaay pour bañ a am effectivement mais li ma mën a contre li ma gën a contre daal mooy patron yi nga xamante ni tey boo xëyee yaa ngi sa oto climatiser ko ba ci sa bureau nga wàcc dugg sa bureau climatiser ko wàccaat ainsi de suite demaat kër gi climat ki ainsi de suite tôt ou tard feebar rek maladie grave donc yooyu yëpp te dañ koy gis dañ koy gis te li may faral di wax rek nature bi lépp la ñuy jox soleil bi fi mu ne nii ko ci jaar feebar yoo xam ni am nañ xaalis mais malheureusement xaalis du ko faj mais xaalis ba ko mënoon a faj nag mooy que ni tey Pape boo seetloo patron yi gën a humble yi gën a suufee nga xam day ànd ak nit ñi di keekof di rey di digg ki génn ñoo gën a wér parce que ñu ngi ci naaj wi di dox di ñëw di xam nga yenn saa lu xew ñu dem ñëw ainsi de suite da nga gis nga naaj woowu ñuy dox noonu da leen di def loo xamante ne yow doo comprendre quoi yow boo seetee sax tubaab yi dañuy jóge Europe di ñëw di jël si suñu soleil bi parce que am na lu ñu soxla mais ñun nag boo jaaree ci sol dox fii rek ñu la xoolal baadoolu ainsi de suite daa tàng waaw muy leeral ak di tàng. waaw kay nii rek il y a am na donc pour ñu bañ a xuus foofu. donc dañuy ñëwaat ci diabète bi Pape. diabète bi damay défier man tous les médecins. que ce soit mu nekk africain wala mu nekk sénégalais wala lu mu doon que ni diabète day wér. nit ñi gëmoo ne ni diabète wér man liñ ci faj man en personne li ma ci faj bari na te résultats yi ñu ngi fii. képp koo xam ne nangu nga na laa la indil résultat yi ak témoignage yi nga xamante ne faj nañ leen ba wér ci lu wér quoi ay témoignage ñoo xam ni ñoo waxal seen bopp kon ñi nga xam ñi ngi seetaan vidéo bi kon dégg nañ ko waaw sëñ Ousmane Ndiaye li mu wax leer na te li mu wax tamit du sax ay waxam waxi yàlla voilà askan bu nekk fañ dëkk li leen di faj ma nga fa yàlla waxul li ñuy utiliser pour wér wala li ñuy jëfandikoo den li leen di faj comme nee na faj rek kon wér am na effectivement léegi li am mooy feebar bi ndax xam nañ li koy faj ak xamuñ ko ok mais feebar bu dul wér yàlla créé wu voilà dee lañuy wax te dee du feebar loolu laay wax toutes les maladies sont guérissables diabète moom dañ cee am ay preuve faj nañ ci ñu bëree ba ci temps yi ci koor gi rek faj nañ ci ñu bëree léegi nag te preuve yaa ngi fii à l'appui léegi nag li may wax mooy même médecin tubaab yi maa ngi seetaan ay vidéo ñoom sax ñi ngi commencé nangu ni diabète day wér léegi parce que man gis naa benn vidéo boo xam ne def nañ ci ñoom plateau ñu ni léegi diabète de type 2 bi léegi day wér léegi ñoom ñi ngi xool de type 1 bi donc gis nga te loolu nangu wuñ ko woon dinaa wax rek diabète du wér man bi ma fi fajee ay médecin Sénégal la ma ay médecin doo ko wax ne ñoom gëmuñu woon ni diabète day wér mais biñ ko amee seen malade yoo traité ba ñu wér non médecin ci boppam médecin ci boppam laa traité ba mu wér médecin boo amoon diabète waaw mu ni moom bi mu wéree lay doo ko xam ni diabète day wér parce que ñoom mos ñoo gëm loolu. donc dinañ jël vidéo boobu bi pharma bi tamit. dafa am lu muy joué ci loolu. effectivement muy industrie pharmaceutique ñiy jaay garab yi. am na feebar yoo xam ni même buñ trouvé li koy faj muy mën a wéral nit ñi duñ ko bëgg a gaaw a génne parce que traitement yooyu la ñuy amee effectivement comprimé ak médicaments yi nga xam ni. day traité nit ki mu koy war a jël fii ak dundam di jeex pour bañ a bañ ko daaneel yooyu mooy génne xaalis bu bari bi. ok moo tax léeg-léeg ñu xam liy faj dëgg mais duñ ko wax effectivement donc ñu ñëw ci solution yi muy que ni comme ni ñu ko expliqué rek diabète bi dañ koy faj muy de type 1 de type 2 même ñi nga xam dañuy jël insuline avant dañuy pikiiru avant ñuy lekk ñooñu sax dañ leen di faj nañ ci ñu bari donc bu defee solution yi yomb na Pape ci plante yi les plantes naturelles parce que ñun lépp lu ñuy wax rek ci wàllu gàncax lañ koy wax benn am na lu ñuy wax new ñu bëri dañ koy lekk waaw loolu xobi new moom baax na ci diabète new xob yi nga mu koy am baxal ko def ko infusion quoi ça veut dire nag baxal bu ñu ko waxee Pape du question da nga koy togg ba mu ñor da nga koy infuser rek maanaam boo ci amee nga toll ngëbu loxo wax ma ngëbu ngand nag ngëbu yem rek xob bi nga toll nga am lu nga laxas ko ba mu set baxal lu toll ak 2 litres sotti ci ndox mi maanaam da nga jël xob yi teg jël ndox mi nga baxal sotti ci ub bàyyi ko sedd nag nga di koy naan. waaw xaaral ma def foofu tuuti leer man comprendre naa baax li nga wax. ok waaw. maanaam da ngay jël xobu ne lu mat fukki xobu new exemple. waaw exemple nga raxas ko ba mu set. teg ko def ko ci bool teg ko. nga jël ñaari litre ndox. def ko fee ci beneen bool moom baxal ko ba mu bax waaw. xob yi doo ko dugal ci biir. non doo ko dugal ci biir waaw. su ndox mi baxee. nga jël ndox mi sotti ko ci bool bi nga xam ne fa la xob yi nekk. waaw ub ko bàyyi ko ba mu sedd. bàyyi ko mu sedd loolu nga di ko naan loolu de baax na ci ki nga xamante ne am na diabète beneen bi ñu ci joxe mooy xasu darkase
darkase tamit xam nga dama ko daan uti forêt waaw moom xas bi tamit moom ngay jël mais moom da nga koy togg moom da ngay jël dugal ko ci biir marmite bi waaw da ngay jël ko dugal ko ci biir marmite bi togg ko togg bi du yàgg nag quoi mais léegi nag moom it nga jël ko di ko utiliser noonu bu ko defee boobu tamit ci solution la ñi nga xam ne am nañ sucre beneen bi muy daqaar moom ñëpp xam nañ waaw daqaar bi ñuy muccaate bi ñuy togg doom boobu noonu moom ngay jël def ko ci ndox xooj ko da nga koy xooj noonu rek mais doo ko jàmm nag da ngay jël ndox mi rek maanaam boo amoon 2 litres ndox jël waaw 2 litres ndox waaw bàyyi ko noonu léegi nag ndox moom ngay naan nag nan ko koy naanee rek bu sàppee nga defaat xaw ma comprendre nga wala déet xam naa li nga wax da ngay jël daqaar bi ñuy def si maccaat yi waaw nga jënd ko def ko ci bool maanaam jël 2 litres ndox sotti ci bàyyi noonu soo ko bàyyi par exemple lu mat ay 5 heures wala 10 heures de temps ba mu saf ci léegi na nga jël di naan sang gi yëngal ko waa kay ma ngoog doo yëngal doo def dara noonu nga koy naanee bu yàggee sucre boo amoon da ciy deñ même bisaab bu weex noonu la mel pourtant gis nga kii xoolal rek li ma doon wax keroog yàlla bu baax la yéene nañ jàmm non gis nga soble même soble xollitu soble bi ñuy sànni day wàcc sucre xollit bu oyof boobu ñuy tuuri boo koy xooj di naan nii nuñ koy def may ñu ko romb non remède yi dafa bari ba nga xamante ni mooy li ñu wax rek may ñu boobu parce que bii daa yomb xollit soble moom ñëpp mën nañ ko am moom waaw boobu moom ngay jël rek moom it comme ni ñu waxee woon ci xottu bële rek boo ko jëlee jël ndox tàngal sotti ci bàyyi ko noonu di ko naan infusion rek nga koy def parce que Pape ci médecine dinañ ci ñëw dafa am lu ñuy wax la décoction infusion ak la macération donc yooyu yëpp nag noonu la ñuy mooy dinañ ci def vidéo mooy ni ñuy utiliser garab waaw kay mooy nan la ñuy utiliser garab gi ñu war a baxal gi ñu war a xooj gi ñu war a xam nga yooyu yëpp dafa am ak yenn dose ak yooyu donc chaîne bi daal bu ko nit ñi suivre moom dinañ xam lu bari incha allah kontaan nañ vraiment yaakaar naa ñaari vidéo yi muy bi duggoon keroog ak bii ku ko seetaan mbirum jabet moom dina leer sa xel maanaam te ba pare teg nga maanaam jox nga nit ki li nga xamante ni maanaam mën na koo jëfandikoo bañ a am jabet amagoo ko te loolu moo gën a effectivement bañ koo am moo gën su fekkee def nit ki yàlla dogal na nattu na ko ba am na ko ba pare wax nga ay remède naturel yoo xam ni nit ki mën na ko defal boppam effectivement ay ba léegi na ngeen bàyyi xel comme tamit leen lu nekk dem ki ci nekk spécialiste seeti ko moo gën a wóor waaw moom spécialiste la ci nga xam ne moom mooy wàllam fajum cosaan faj yi nga xam ni maanaam gàncax yi sax ci réew mi la ñuy utiliser faj waa réew mi képp koo xam ne tam soxla nga ko numéro am moo nekk doon suuf écran bi waaw moom boo ko woowee téléphone dina la décrocher directement soo ko envoyé WhatsApp tam dina la répondre ci même numéro bi kon ñu bàyyi la nga tàggatoo waaw sëñ Pape ñi ngi lay nuyu di nuyu ñi nga àndal ñëpp ci chaîne bi di wax nag jabet mi ngi noonu def naa ñaari vidéo yu am solo te suñu objectif mooy jabet bañ a amati Sénégal képp koo xam daal am nga jabet moom ñun boo ñëwee su ñun moom incha allah boo suivre traitement bi day deñ carrément moom loolu moom c'est assuré suñu yàlla rayul daal moom te bëgg nañ ni nit ñi jabet bi moom dañ fi carrément incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah yàlla na ko yàlla moo tax amiin kon yéen a ko déggoon ñi am jabet wax dëgg yàlla te garab yi peut-être mënuñu ko defal seen bopp wala dañ ci bañ a juum waaw comme ni ma leen ko waxee numéro baa ngi noonu si suufu écran bi kon xam naa professeur dañ koy jox daje dañ koy dig daje wala jox daje parce que olof yi moom léegi-léegi dañuy jaxale affaire yi ba beneen vidéo boo xamante ni dañuy ñëw ci beneen jàngoro mu faram fàccee ñu ko ba mu leer suñu bopp tamit indil ñu ci ay solution naturelle yoo xam ne nit ñi dañ ko mën a jëfandikoo incha allah rabbi jërë ngeen jëf. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight.